ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci suñu sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam tey ñoo ngi fii ci benn kër ci këru ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr ñu bëggoon xam Tahirou Sarr moom d'abord kan mooy Tahirou Sarr ak Tahirou Sarr tey fi mu nekk lan moo ko fa téye. jërëjëf monsieur Sarr maa ngi lay nuyu di la ziyaare bon bu ñu nee Tahirou Sarr mooy comme ni ma ko waxee woon keroog ci sama vidéo bi ma defoon Tahirou Sarr fii la juddoo ci Dakar bi mu amee juróom-ñaari at la ko waajuram ku tedd ki Mamadou Alpha Hassan Sarr la ko yóbbu Fuuta si Thierno Amad Dabiya mooy daara ju mag jooju bi nekk Dabi Odeji foofu la jàngee alxuraan bi mu amee foofu ci daara bi 7 ans la ko sëriñ bi xam nga sëriñ yi yenn saa yi yàlla da leen di woon xëy na am na lu yàlla woon sëriñ bi ci moom si la ko sëriñ bi indiwaat si waajuram bu tedd bi Mamadou Alpha Sarr ci pompier mu ne kii bàyyil ma ñaanal ko mu dem wuti ji alal noonu la ko waxee bàyyil ma ñaanal ko mu dem wuti ji alal si la tàmbalee nag di liggéey bu ñu nee Tahirou Sarr donc Tahirou Sarr du Tahirou Sarr léegi boo gisee ma wax loolu pour xamal nit ñi ne Tahirou Sarr du Tahirou Sarr léegi parce que am na ñi nga xam ne dañuy njortu ne Tahirou Sarr bi ñuy dégg bi ci Tahirou Sarr régime Macky Sall la wala Tahirou Sarr régime Abdoulaye Wade la déedéet Tahirou Sarr avant 89 avant événement Mauritanie ak Sénégal commencé na liggéey donc 92 fekk na moom mu tabax këru boppam 92 fekk na mu am oto boppam 92 fekk na mu am lépp luy góor di am di titre am na ko donc avant 2000 fekk na lépp lu góor war a def rek def na ko loolu moo waral Tahirou Sarr bu ñuy nee Tahirou Sarr rek foofu la ñu war a xool am na ñi nga xam ne dañuy présenter Tahirou Sarr comme Tahirou Sarr tey Tahirou Sarr régime Macky Sall wala Tahirou Sarr régime Abdoulaye Wade non Tahirou Sarr liggéey na ak ñetti régime yëpp liggéey na ak régime Abdou Diouf liggéey na ak régime Abdoulaye Wade liggéey na ak régime Macky Sall donc kooku mooy Tahirou Sarr. waaw ginnaaw bi ñu xamee Tahirou Sarr kooku mooy Tahirou Sarr tey mu ngi ci ay loxo te vraiment gis nañu Sénégal yëpp vraiment tey ñoo ngi koy jooy parce que ñëpp a xam njëriñ bi nga xamante ni Tahirou Sarr mu ngi ko doon defal ñu tey bi ñu ko tey lan la leen def yéen en tant que ay bokkam en tant que. waaw liñ ci mun a seede mooy comme li nga gis li am dossier bi nekk ci justice nag xóot ci dafa baaxul waaye li nga xam ne nit ñi mun nañ ko jàpp mooy xam nañ ne depuis 98 gis nañu monsieur le ministre premier ministre Ousmane Sonko di wax yoo xam foofu la ko nit ñi xamee sinon avant loolu mu ngi doon def liggéeyam nekk na milliardaire bu yàgg fekkee kenn xamu ko donc moom moo buggul woon fës parce que buggul woon nit ñi di ko xam léegi nag bi Ousmane Sonko ñun ñëpp déglu nañ ko bi Ousmane Sonko di toog di wax ay affaire 94 milliards donc yëf yi foofu la tàmbalee donc bu ñu xool tey nii rek lépp loo gis tey rek am na fu mu tàmbalee donc nit nag bu la xeexee te amagul nguur bu amee nguur rek dala koy bëgg woon pour nit ñi comprendre loolu rek mooy pour nit ñi comprendre xeex bi du tey la tàmbali. loolu mooy wax ji te nit aussi nit la rek bu waxee ci yow dara day bëgg toujours li mu wax ci yow nekk dëgg donc depuis 98 mu ngi wax wax ju mel noonu donc bu ko yàlla dénkee nguur faaw mu def benn affaire boo xam ne nit ñi dinañu mun a ne kat li kii kat li mu doon wax loolu mooy dëgg or que. alors ginnaaw bi ñu ko téye ak léegi yéen en tant que mbokkam lan ngeen def en tant que aussi la communauté de Matam est-ce que am na taxawaay bi nga xamante ne taxaw ngeen ko pour au moins mu jógee fi mu nekk. bon jóge fu mu nekk comme moom noonu la ko yàlla bindee lépp lu ñëw rek da koy jàppee yàlla noonu la ko indee. parce que moom si boppam jour bi ñu ko jàppee. li mu njëkk laaj bi ñu koy téy li mu njëkk laaj mooy nañ ko indil sajaade ak kurus. loolu la njëkk laaj indil leen ma sajaade bi ak kurus bi loolu la njëkk laaj loolu lañ ko njëkk yóbbul donc moom taxawaay bi nit ñi taxaw ci ginnaawam nag mooy waa Fuuta def nañu mobilisation chef de village yi ak mooy almaami imaam yi dem nañu ci mooy sëriñ bu mag boobu Thierno Lamine Dum nga wax ko nee ko jooytu ko
téye nañu Tahirou Sarr ak Farba te xam ñun ñëpp xam nañ ne Tahirou Sarr téye ko mooy téye nga lu bëri. waaw mooy téye Tahirou Sarr moom mooy téye nga lu bëri téye Farba Ngom tamit mooy téye nga lu kii lu bëri parce que ñi nekk ci seen ginnaaw la kii suñu jigéen bu baax bi wax na ko léegi parce que ñi nekk seen ginnaaw bu bëri donc loolu moo waral téye leen moom nekkul ne li nga xam ne lu gën ci population bi nekkul lu gën ci réew mi loolu moom ñëpp xam nañ ko journaliste yu mag yëpp wax nañ ko ñii bu dara amee seen diggante tamit da ngeen war a waxtaan waaye waru leen tey ci prison bi noonu rek parce que ñi kon seen ginnaaw moo am doole. mais ginnaaw bi ñu ko téye léegi est-ce que liggéey bi mu doon liggéey am loo xamante ne daf ci taxaw wala ba léegi mu ngi continuer di. waaw xam nga Sarr nit lépp lu mu mun si ginnaawam rek li muy mun ci kanamam moo ko ëpp moom mu ngi foofu mais du tere social bi mu doon def mu ngi koy continuer di ko def social bi mu doon def mu ngi koy continuer di ko def amaana ni mu ko buggee defee mun na am demewul noonu parce que comme li ma la wax nit li mu mun a def rek si ginnaawam bu nekkee ci kanamam la koy gën a mun donc même actuellement fi ñu toog nii di may wax ak yéen ñu ngi def réunion sama rakk yi ñu ngi def réunion ci Oréfondé pour organiser gàmmu gi nuñ ko daan defee ñu defee ko noonu loolu moo nee nañ ko defee noonu moo ne lépp lu ñu doon def ci gàmmu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko taxawal nañ ko continuer foofu noonu fi mu nekk ci biir prison bi la ko waxee. foofu la ko waxee. te moom jàpp na ne li mu nekk foofu yàlla moo ko fa teg donc nangu na tamit ndogal yàlla man nag fii maa ngi profité di lancer appel président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko li ma leen di wax lii nag Ziassoum Tahirou Sarr mi ngeen téye ci prison bi téye ko ci prison bi du leen may dara amaana li leen di yàkkal la kay waaye du leen may dara bu ngeen gisee li xew nii xam nga dara day xew te doo xam fan la jógee foofu rek laa mën a yem. maanaam téye bi ñu ko téye yow yaa ngi jàpp ni vraiment amul dara loo xamante ne dina leen mën a indil apporter de plus alors au contraire ñu bàyyi ko mu génn moo gën. ñu bàyyi ko mu génn moom ak ñi jàpp ñëpp moo gën ci réew mi moo gën ci ñoom tamit moo gën ci ñoom man li may wax nii li ma xam la téye ko ci prison bi fitina rek la leen di indil du ñu am jàmm man maa ko wax te fu wóor laa ko teg nañu xam ne tamit àddina bu tey amee rek suba am na nañu bàyyi xel ci loolu. mën nga ñu fàttaliwaat sa tur nga fàttali ñu waat sa tur. man maa ngi tudd Siraji Sarr kenn la ci rakku Tahirou Sarr. merci defe naa loolu rek la ñu amoon pour wax ak yow bu fekkee ne dana am loo ci yokk. jërëjëf Sarr mooy li ma ci yokk rek mooy li ma waxoon sànq maa ngi encouragé madame Sarr Mariam Sy ak doomam Mama Sarr ak Soxna Dieynaba Saw ak Mohamed Sarr ñoom ñoo nekk ci kër gi képp ku ñëw ñu dalal ko waxtaan ak moom au lieu que nga dalal leen ñoom ñoo lay dalal. donc ñooñu tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay. merci monsieur Siraji Sarr. yaakaar naa mbégte bu rëy la ñu am ñu ngi fii seq ki waxtaan bu mel ni nga ngir au moins xam kan mooy Tahirou ak vraiment li ko téye foofu fi nga xamante ne muy foofu. jërëjëf Sarr li ma ciy yokk rek mooy ñoom Tahirou Sarr li ñu def ci réew mi. mérité wuñu prison. li ñu def ci réew mi mérité wuñu prison. bi ñu commencé di njëriñ réew mi fii Sénégal boobu ñii amaguñu bac ñi nekk ci réew mi tey amaguñu bac. bi ñu commencé di njëriñ réew mi di gestu réew mi lan la war a soxla di dekkee ci seen xaalis di ko njëriñ ñi toog ci bopp réew mi tey amaguñu bac loolu man maa la ko wax. bu xëy na temps bi mooy xat waaye su temps bi yaatu woon mun naa la sital ay forage yi mu fi def ay jàkk yi mu fi def ak juma yi mu fi def ak ay hôpitaux yi mu fi def li nga xam ne lépp ci askan bi la dellu donc xëy na temps bi moo xat certainement on va reprendre ça d'une autre façon peut-être ñu invité la comme ça nga ñëw nga gën ñu leeral li nga xamante ni Tahirou Sarr moo doon loolu la doon liggéeyam ci dëkk bi surtout inchallah. d'accord kontaan nañu trop mënuñu noppi parce que mënoo tey ñi mel ne Tahirou Sarr
soxna si wax na ko léegi mënoo leen tey pendant 4 mois et demi ci prison bi te nit ñi duñu wax loolu mënul nekk. loolu moo tax waa Fouta ñu ngi organiser benn ndaje boo xam ne waa Fouta yëpp dinañ génn pour loolu. donc nañu déglu sama message ñu jël ci dogal nu mu gën a gaawee donc.